yow mbokk mi di ma seetaan bu fekkee abonné goo gaawal nga abonné te bës cloche de notification bi pour que bépp vidéo buñ mënatee dugal nga bokk ci ñu koy njëkk seetaan te nga laal sem te partager sa mbokkum jullit fii ci seen xam sa diine lay amee lépp ci seen diine di ngeen ko xam insha allah. wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla yëpp mu defal nu ak dégg ak uk jariñ. kon noonu ko sëriñ Asan wax muy nekk fan yi ñu weesu kon ñu ngi doon jàng ñu yonente bi gàddaay ñëw Madina ba saraaya yi nga xam ne moo jëkk Badar te xare Badar moom di lu am solo ci diine islam ndax mën nañu mooy première guerre bi nga xam ne moo xaajale diggante jullit buñ daan bu ndoxataan di ko woyfal ak jullit bu am kàttan bu am respect ci adduna bi moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. xam ngeen ni xëy na sax jotu moon leeral gaswatu Zil Ushayra waaye gaswatu Zil Ushayra tudd naa ko ci waxtaan wi ñu weesu. gaswa boobu yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji dëgg bu jóge Xuraysh jëmoon Saam. yónni wu sax ay nit moom ci jëmmi boppam moo demoon ñu di leen dogale ji moo àndoon ak lu mat téeméer ak juróom fukk ci ay nit ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Ushayra ñu fekk ni jëgg boobu dal jëgg boobu nag li mu demee ba jóge Saam dëpp war a ñibbi Màkka moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Makka yonente bi dafa yónni Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd ne leen dem leen ci wetu càmmoñ gi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. ñoom ñooñu ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax alxawra ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi ñu daal di gaaw dellu Madina daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mu ngi dem. boobu mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar te yoon wi jëm Badar ak xur la bu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat téeméeri kilomètre ak juróom-benn fukk. léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar war a jaar noonu pour dem Makka te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu mag koom Makka yu bare lañ yanu ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk juróom fukki junniy dinaar ci wurus ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf ànd ak lu mat ñeent fukki nit ñu koy garde ndax boobu jafe-jafe yu bari yu tax na naka jëkk noonu lañ daan doxe waa Màkka gépp ñooy dajale seen alal jox ku leen doy mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marché bi Saam waaye nag bi ñuy wutaale ay nit ñoo xam ne ñooy garde marché bi kon dëgg bi lu mat ñeent fukki nit lañ ko boole lam ñu di ko wattu mel ni loolu buñ demoon ba julli ji dogale ko ba jot ci doonte le du mën a fay lañu bàyyi ca seeni alal ci Màkk yëpp dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ne daal dina fàtte ab bunt loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Madina wax julli di ngeen dëggub Xuraysh nag nii te lu ëpp ci seen alal ñu waa Màkka ma nga ca ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko ndax léegi yàlla mën na leen ko may ndolleel waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamte bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamte fekk mën a jóge noonu ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am li ñu yaakaaroon rek ni ab dëgg bu ñu war a dogale ji te dëgg boobu ñeent fukki nit ñoo koy garder ngir lijjanti na ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg moo tax forcé wutoon kenn ci génn daf ko bàyyi ci seen i coobar rek leeral leen ko noonu
loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ni saraayaay yee ñu weesu daan dem rek mooy li ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb far day dikkaat rek ni jàll nañu wala benn xeex daal du ci am ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee moo tax ñu ëpp ci ñoom génn loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk bi ñàkk dem kenn ku demut kenn yedduñ kenn ci ñàkk dem la ngir doonutoon programme boo xamante ni force bi ci am noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi ànd ak ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett am na ci riwaayaat yi ñu ne ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñeent am ñu ne ñetti téeméeri ak fukk ak juróom xam naa daal ci digg-diggal yooyu am na ci lu mat juróom-ñetti fukki nit ak ñaar wala juróom-ñetti fukk ak ñett ci muhaajiroon am juróom-benn fukk ak benn ci ñu bokk ci giirub Aws am téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci giirub Xasraj waaye nag taxul sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg waajtaay wa ca warit waajaluñu ko ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal wenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war li ci des Miqdaad ibn al-Aswad al-Kanadi moo ko war nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy génn ak it juróom-ñaar fukki gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bu kii waree ba sonn bu kii doxee ba sonn war ki waroon wàcc dox ñu topp seen ginnaaw noonu la ñu ko doon doxal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem bu ñu doon awante waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko yow yonente bi yàlla te ngaa war te nun lu dox topp ci sa ginnaaw waaye yonente bi ne leen déedéet ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen maa bëgg bu yor noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba war a jiite nit julli ga nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant bi mu demee ba toll ca fa ñuy wax Ar-Rawha la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu téye dëkk ba nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba te Abdullahi ibnu Ummi Maktoum yam rek ci mbirum jiite julli gi yonente bi mu ne see arme bi ñuy jël drapeau bi nga xam ni mooy guidé arme bépp jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi mu doon drapeau bu weex nga xam ni moom mooy guidé mboolem arme bi daal di xaajaat mbooloo mi def leen ñaari quartier benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi drapeau bu mu jox Ali ibn Abi Talib ñu daan ko wooye al-Huqab benn quartier bi ñu di ko wooye quartier Lansar mu jox drapeau ba Sa'd ibn Mu'az ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu léegi xam ngeen ni ab arme naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër moo waral ñu di ko wooye ci arab alxamis ab alxamis saa boo ko déggee rek ab arme lañ ci jub arme dañ ko daan xaaj juróomi xaaj wutal ko li ñuy wax muqaddima te mooy mu nekk ci kanam wutal ko li ñuy wax mu axira te mooy mbooloo mu nekk ci gannaaw wutal ko li ñuy wax maymana te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor wutal ko li ñuy wax maysara te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ ak alqalbu mooy ñi nekk ci digg bi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale arme bi ci wetu maymana mu teg ci az-Zubayr ibn al-Awwam ci wetu càmmoñ bi mu teg ci Miqdaad ibn ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor aw ay fas ci arme def ca mujj ga Qays ibn Abi Sa'sa'a léegi nag moom jëmmi yonent bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko ak génn jaar ci yoon wu mag wi jëm mag ba àgg fa ñuy wax Ar-Rawha fa àggee fa biir jóge fa
daal di bàyyi yoonu Màkka ci wetu càmmoñam daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax An-Naasiya daal di jëm Badar nag bi mu sooboo mbedd mu ñuy wax An-Naasiya ba jéggi aw xur wu ñuy wax Raxtaan ci diggante An-Naasiya ak diggante As-Safra mu jaar ci benn xur daal di dem ba jege As-Safra foofee ca xur woowu ñuy wax As-Safra fi la yónnee ku ñuy wax Basbas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zahba al-Juhani mu yabal leen Badar ngeen gëstu xibaar yi nga xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandiku ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger moo tax fu mu toll nii yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon bi ba amul problème fii Mbàkke nekk fi di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram comme dajee nit laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe ci biir loolu yi muy laaj nag ci la demee bañ ko xamal ko ne ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ génn di la dogale si sa jëkk di la dogale si bi mu déggee loolu rek la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Ghifari yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàll ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen jëgg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba ak ñu àndal Damdam daal di génn jóg bu gaaw ba àgg Makka demee daal di yooxu ci biir xuru Makka yooxu ca kaw taxaw ci kaw giréem bi daal di njoox ba kanam daal di wëlbati raxle gi xotti mbubbam arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw da leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti xottite seen mbubb seen raxle yi ñu wëlbati ko dëpp ko daal di woote ca kaw yéen waa Quraysh seen alal yi Abu Sufyaan yoroon Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaabaam yaakaar naa bu ngeen demee du ngeen leen fa fekk gaaw leen war la jox bu waxee ca kaw nag waa Quraysh daal di jóg ñëpp waajtaay bu gaaw daal di nag Muhammad moom ñu àndal daal dañoo jàpp ne suñu jëgg bi day mel ni jëggu Amr ibn al-Hadrami déedéet dana xam ne dënnu xaj na jëggu Amr ibn al-Hadrami yi moom itam romboon nañu ko rek waaye taxutoon sax ñu xuus ci leeral kooku moom la yonente bi yabaloon ca fa ñuy wax an Naxla booba Amr ibn al-Hadrami moo yor ab jëgg yonente bi yabal fa Abdullah ibn Jahsh mu dem dogale ko ba mu ko dogalee ñu am ay jàmmarloo yu dox seen diggante fekk Abdullah ibn Jahsh yonente bi daf ko yabal bind ab bataaxal jox ko ne ko lettre bi nag bu ko teppi te doxoo ñaari fan boo doxee ñaari fan nga teppi ko ba mu demee ba am ñaari fan mu teppi bataaxal bi gis yonente bi wax ko ci ne ko na nga ànd ak mbooloo mi dem ba ca xur sàngam muy Badru Naxla nga xaar fa jëgg bi muy dégg bi jógee Quraysh jëm bi jógee Saam jëm Makka xoolal ma seen mbir noonu rek la ko yonente bi waxee waaye ba mu demee ca Badru Naxla xaar leen fa bañ ñëw moom ñu mu àndaloon ñu dal ci seen kaw ba rey Amr ibn al-Hadrami dañ ko reyee ñu ca des taw ñu jàpp ñaari nit boole dégg ba indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye fekk booba dañoo jàppoon ni bis bi mujj ci jumaada saaniya lay nekk ndekete bis boobu mooy bis bi jëkk ci Rajab kon al ashhurul hurum dafa dugg si te weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum dafa doon weer yoo xam ne dañoo araamaloon ku ci xeex araamal ku ci tuur deret loolu aada la woon di nekkoon ci arab yi dafa jëkk di dox ñoom biñ jàppee ne bis bi moo mujj ci al jumaada saaniya far yàlla dogal muy première bisu Rajab ñu rey Amr ibn al-Hadrami moomu jàpp ñaari nit ñu àndaloon nangu lañ yoroon ci ay alal dem gis yonente bi dañ ko yóbboo yonente bi ñu leen xeexloowuma leen ci weeri xorom bi daal ci tey nanguwut a jël prisonnier alal dañ ko andi bi nangu koo laal léegi waa Quraysh biñ déggee loolu daal di nag di ñaawal ab daram lool ni Muhammad léegi xotti na ormay weeri xorom yi ba mu ngi ci rey ay nit di ci nangu ay alal di jàpp ay personnes bu doon coow lu bëree bëri di ci yonent bi fee teg ba alquran wàccee benn aaya boo xam ni day wax ni yasalunaka ani shahril harami qitaalin fiihi
qul qitaalun fiihi kabiir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haraami wa ixraaju ahlihi minhu akbaru indallah. aaya boobu kon loolu yi xewoon ci Badru Naxla moo sànni ak wàttam yoo xam ne ñu ngi lay laaj mbirum weeru araam bi waaye nag ñii ñu doxe diggante nit ñi ak yoonu yàlla ak dàq gi mu dàq nit ñi ba mën ñoo àgg ca masjidil haram loolu yi moo gën a rey moo gën a rëy moo gën a bon it fas ci al asori yaa ay bi wàccee wax la yu nekk yonte bi door a nangu jël prisonnier door a nangu jël lañ nangoon ca yàlla loolu la waa Quraysh di junj ne Muhammad dafa jàpp ni nag suñu jëgg bi day mel ni jëgg ba Amru ibn al-Hadrami yoroon daal di déedéet dana xam yëg daal di jóg waa Quraysh gépp jógandoo ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ci Màkka kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génn waaye ba ci ñu nekk ci tegu Màkka sax dañoo sàkk ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom kenn desut ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab te Abu Lahab dafa am ko amee loon bor mu fab ko ki ko amee bor teg ko place am kooku nekk waaye ñëpp rek benn giir ci giiri Quraysh des ba mu des Bani Adi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom gën dem Badar waaye ñu des ñëpp dañoo bi ñu dajaloo gis nañ ni arme bi war naa mat 1,3 ci ay nit ci njëlbeen bi am nañ ci ay fas lu mat 100 fas am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat juróom-benn ay gileem yu bare bari yoo xam ne kenn xamut leen ba nuñ toll léegi Abu Jahl moo doon général bi jiite arme boobu Abu Jahl ibn Hisam ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal juróom-ñeenti nit lañ ñu bokk ci ashraafi Quraysh danañ def bis bu set danañ rey juróom-ñeenti gileem mbaa ñu rey fukki gileem ñu reyee tey juróom-ñeenti gileem bu ëllëgee ñu rey fukki gileem ci noonu lañ nekkoon ci wàllu dund gi waaye bi ñu waajee ba dem des ci am na benn problème bu tuuti muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar dafa amoon ay mbay yàgg ak xeexoo yu am seen diggante ñoo xalaat ne waaw ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge Màkka dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñ gannaaw ndax bu ñu nu doxee gannaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawar ndax Muhammad ñu ngi suñ kanam gis nu noonu Bani Bakar sunub noonu lañ ci ñu ngi ci suñ gannaaw nekk diggante ñaari sawar loolu def na leen problème ba ñu nattale waaye Iblis feeñu leen ñu yor meloo ku ñuy wax Suraaqa doonoon sangu Bani feeñu leen ñu leen loolu maa ko garanti kenn du leen bàyyi maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen di naqari loolu moom féeti seen xel dal ci la ñu daal di jóg nag daal di génn ñoom ñëpp nag comme ni ko yàlla waxee bataaran wala a naasi ngir sékkëre wu ak ngistal ak ñu daal di jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar bu bi ñuy dem ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asfar jaar fa ñuy wax Qadid jaar al Juhfa bañ tollee foofu ci Juhfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan mu di leen wax ni leen da ngeen a gënoon ngir aar si seen i alal ak seen i jëgg ak seen i gaay waaye yàlla musal ne ko mën ngeen a dem ndax fekk na weesu na fa ko waroon a mën dogale ba daa tee di bind leetar bi dajeeg ñoom ci foofu njëkk Juhfa Abu Sufyaan ana nan la ñëwee ak nan la muuse ba dëgg bi rëcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan bi muy dox ñu ngi jaaroon ci yoon wu mag bi nga xam ne moo romb Badar jëm Màkka waaye moytu bi mu doon moytu ak gëstu yi mu doon gëstu dafa dem bi mu demee ba jub Badar dafa jiitu ji jëkk nekk ci ginnaaw mu jiitu dox ci seen kanam bi muy dox dajee ku ñu wax ak ku laaj ne ko arme Muhammad bi may dégg xamoo ci noonu dara ndax déggoo ci noonu dara kooku ne ko dee fii gisuma fi dara lu may tiit waaye nag gis naa ñaari gawar yoo xam ne ñaari ñu war ay gileem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen i bidon daal di war a delluwaat loolu daal gis naa Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund woo mu xool fa ñu yësaloon gis fa neefare gileem mu jël ko ba mu ko tojee gis ci ay saalitaan ram nga ñu di gileem yu mel kon xalaat yu set yu saw yooyu lañ doon def pour di moytu ba mu ne lii gileem Madina daal di dëpp ba mu demee dañuy dégg doon ñu yoon loolu moo daal di wéy yoon dañ leen jaar nen dem ñu dem sow jëm ci tefes bi kon foofu la jaar ba mucc moom jëgg boobu yi moom Abu Sufyaan ci ak ñawam
daal di nag yónnee leetar boobu mu yónnee waa Màkka mu dajee ñoom ci jox fa ni leen li ngeen doon moytu ak di aar seeni alal yàlla musal na ko mën ngeen waaye bi leetar bi àgg waa Màkka jot leetar bi jàng daal ni kon ndax leen ñu taxoon a jóg ñu jënti ko waaye Abu Jahl ak xanaa dogal bi yàlla rek Abu Jahl ak ub réer ak dogal bi yàlla bu as daal ñu leen dee fokk ñu àgg ba Badar bu ñu àggee ba Badar am fa ñetti fan rey fa ay gileem ay ñam naan fa sàngara jigéen ñi tëggal nu arab yëpp dégg nu dégg dox ñu dox ak mbooloo ñuy àndal dinañ continuer diñu weg ba xaw waaye lépp ñu def ko def Abu Jahl moo génne xalaat bi mu xalaat ñu def dañuy dem ba Badar ñu def la bi mu waxee loolu am na ku ñuy wax Axnas ibnu Shurayq moom seenu àndandoo la woon boo xam ne dañ ko woowoon ak wàllu rek mu ñëw di leen jàppale moo doon kilifa Bani Zahra Axnas ibnu Shurayq moom da leen ñaar man de li ma gis mooy ñu dellu waaye ba mu joxee ndigalul dellu ñu gàntal ko mooy lam digle mu daal di ànd ak jiiram te boobu matoon na ñett si nga daal di ñu ngi def wax bañ leen di ànd ba ñuy ànd see yéen nag dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci jëgg bu ñu war a nag waaye gannaaw mucc na ak ñun dañ ci demati léegi ndax amuñu jot kooku daal di dëpp kookee bi xare bi amee ba rey bu metti boobu am ci ba kilifa Quraysh yëpp daje Bani Zahra fa lañ doxee fonk ba fonkeel gu ëpp gañ ko fonkoon ngir xalaat boobu mu leen indi bi werante boobu amee Banu Hashim ñu ci bari it wax Abu Jahl ne ko nag li wér mooy dañu war a dëpp waaye mu ngàntal dëgër bopp daal di ànd ak arme bi léegi nag ñu ngi toll ci junni nit ginnaaw bu Bani Zahra dëppee jëm Badar bañ demee ba jege Badar ci benn beeñ bu nekk ci catul xurwa foofee lañ wàcc bu ñu wàccee foofee te yonente bi moom moo ki gaayam ña nga doon gaaw di gaaw lool ngir bañ jëgg bi di leen rëcc fu ñu romb rek danañ laaj mbiri jëgg bi fu ñu romb laaj ba xam luñ ci xam ba agsi ca xur wu ñuy wax xuru Zifraan fa lañ wàcc ñoom yonente bi moo fi saabam ci xur wu ñuy wax Zifraan fa lañ wàcc foofee nag bañ fa wàccee fa lañ déggee ni waa Quraysin jóg nañu ngir aar si arme ngir aar si seen alal yooyu te mbooloo mu bare léegi nag kon mbir mi soppi ko ndax ni mu soppi ko mooy yonente bi muy jóg ab jëgg bu yor ay alal ñeent fukki nit di ko garde ñoom la jógoon pour gas lu ci def ànd naag lu mat ñetti téeméer nit waaye am te lu mu dégg ñu waa Quraysh si jëpp jóg nañ te mat nañ junni nit ak nangam waaj nañ seen wàccaay jëpp ngir dog ngir gàttandu si leen pour di aar si seen jëgg boobu kon mbir mi soppi ko waaw léegi kon luñ yaakaarutoon am na li mu amee nag ana luy taxe yonente bi xam na ni menn pexe amul mudul jéem a avancé jéem a ñene te jëfandikoo ak njàmbaar te fas yéene xeex loolu la gis mooy pexe te si ku wut ni yonente bi bu bàyyi woon waa Makka ñu wëndeelu ci xur yi mu leen neex ñu dëpp ngir bari googu ñu bari si ku wut ni kon bu boobaa ñoom seen doole dana gën a yëkkatiku moom ñii doole mën na gën a manqué te fañ ko tegoon danañ ko gën a wàll te it bu demutoon dogale ji leen mën naa am ñoom danañ agsi ba biir Madina te bu boobaa xeex bi fa nekk loolu lépp di si mën a am léegi nag yonente bi daal di dajale saxaaba yi ah léegi de sopp ko am na ci ndax dañoo jógoon di dogale ji ab dëkk waaye dégg naa waa Makka ànd nañu ñoom ñëpp mat nañu junni nit ak nangam yor seen ngànnaay ñëw ngir xeex si ak ñoom ana lu ci tax luy seen xalaat da leen daje ñoom ñëpp laaj leen lu ciy seen xalaat da leen laaj lu ciy seen xalaat wax nit ñi leen yàlla nag xamal na ma ni ma benn ci ñaari kuréel yi naa ko am mooy kuréel bi yor marchandise mi wala kuréelu Makka bi lañu xamante ne mbooloo lañ mu ànd di ñëw loolu moom yàlla wax dina ko ba ma xam ne dinaa ci am dara waaye lu ci seen xalaat ba mu leen waxee lu ci seen xalaat am na ci xol yoo xam ne diital nañ ragal it ni loolu buñ ci duggee du sotti am na sax ñu jot loolu ci seen xalaat li ñu gënoon a yéene daal mooy dem dëkk bee nga xamante ne moo yor alal ji daal ñu dem occupé ko nangu ko waaye nag léegi xeex bu toll moom léegi bàyyiwuñ ko woon xel daal di lay it ñu yonente bi kat bi muy woo waxuñu woon ab xeex ba tax ñu mën koo waajal léegi dëgg bi dañu waxoon xeex bi waajaluñ ko woon
bi ñu génnee xalaat yooyu yàlla sax wàccee na ci loolu ayat alquran di leen yedd ne wa is yaidukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum mu ni yàlla dool na leen ni benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a koy moom waaye nag yéen ngeen bëgg li ci gën a jàpp daal moo leen gënal moom ngeen gën a bëgg ca bee nga xam ne seen tedd nga ak seen kàttan ca lay feeñ waaye boobu kon jiit di tag bi ñu doon def ci war a jàll Badar ngir xeexe ak ñoom moo tax yàlla wàccee ko yedd leen yeddaange jooju waaye nag ñee doon kilifay mbooloo ma di Abu Bakar dafa jóg wax ju rafet joo xam ne wax lépp ak ngëm la feese ak fas yéene volontaire ak topp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Umar ibn Xattaab jóg moom itam daal di wax joo xam ni lam tekk lépp mooy volontaire ak topp ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee ku ñuy wax Miqdaad ibn Amr daal di jóg daal ni Yonent bi yow Yonent bi yàlla wéyal ci li la yàlla woon ñun ñu ngi ñi ànd ak yow giñ naa ci yàlla ni li Banu Israil waxoon Moussa day ñun duñu la ko wax Banu Israil dañoo waxoon Moussa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'iduun demal yaa ak sa borom ngeen xeex waaye ñun fii dañu toog loolu la Banu Israil waxoon Moussa waaye ñun de giñ nañ ci yàlla ni duñu la wax loolu ñun li ñuy wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akum muqaatilun demal yaa ak sa borom danañu ànd ak yéen xeex ñu doon dëgg loolu yonte bëgg ci lool mu daal ci dal ne ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci ak dëkk ni boo àndoon ak ñun di dox ba fa ñuy wax barkul ximaat te barkul ximaat ma nga nekkoon ci gën daa sori Yaman boo jëmoon ak ñun foofu yi day danañ la topp di góorgóorlu ba ngay àgg wax dëgg nag bu ko waxee loolu bégloo yonente bi sama mu ñaanal ko aw yiw waaye ñett ñoo ñu waxagul nag ñoom ñëpp ci muhaajiroon yi lañ bokk te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme kon yonente bi bëgg naa déglu xalaat bi lansaar yi di génn ndax ñoo ëpp ci arme te it ba muy jaayante ñoom su bay'atul aqaba dafa mel ni la ñu waxante woon mooy danañ ko dimbale ci biir Madina waaye ndax ku ñu génnee Madina dana ci bokk wala du ci bokk day mel ni loolu kon mat naa bàyyi moo tax yonente bi bi ñuy waxee ba noppi mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat bu mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat loolu te fekk lansaar yi la ci jublu ki nga xamante ne moo leen jiite lansaar yi di te yor seen drapeau di Saad ibn Muaaz daal ne ko yow de yonente bi dafa mel ni ñun nga jubloo wax yonente bi ko wax mu daal di jóg wax ju rafet di fees dell akub ngëm akub cofeel ak waajtaayu volontaire ndax dane ko ñun de dañu laa gëm dëgg seere nañu it ne li nga indi mooy dëgg loolu it ci la nga joxoon suñuy kullare ak suñuy pas-pas ci fas la yéene déglu ak di topp seen digal kon nag wéyal ci li nga bëgg giñ nañ ci yàlla mi la yónni dëgg giin boo demoon ci kanamu géej gi xuus ko ànd ak ñun dañ ko xuus topp ci sa ginnaaw kenn ci ñun du des noonu de bañu ñu nga dajeeg say noon tey bañu nga dajeeg ñoom ëllëg fu ñu dajeeg ñoom danañu muñ ay muñkat lañu ci xare bi waaye dëggu lañu ci daje te it yàlla mën na laa woon lu seral sa xol ci na kon nag doxal xalaa barakatillahi waaye bi mu waxee wax jooju moom itam yonente bi loolu dëgloo ko lool ba indil ko sax ak tawat mu daal di sawaraat daal ni kon nag dox leen ñu dem te ngeen dégg te xam ne yàlla de deel na ma benn ci ñaari kuréel benn muy dëgg bi mbaa mbooloo mi daal di leen wallaahi giñ naa ci yàlla ni dafa mel ni maa ngi gis fa ñuy daan ñoom kenn ku ne fa ngay ner lu nga xam ne mooy sa daanukaay maa ngi jaakaar na léegi nag noonu la ñu waxtaane bi ñu àndee ci ay kàddu yonente bi daal laxas jógee ci xuru Zafraan daal di jaar ci mbeddum dëkk mu ñuy wax al Asaafir daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax ak Diya daal di bàyyi Xanaan te Xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag mu bàyyi ko ci wetam di joor daal di wàcc fu jege Badar wàcce fu jege xuru Badar woowu foofu nag bañ fa taxawee ba wàcc fa mu jóg moog Abu Bakar nag di xoolal boppam ba xam lan lay gis ba ñuy wëndeelu gis genn góoru arab yent bi laaj ko ne ko waaw loo xam ci waa Quraysh waa Makka ak Muhammad mi ma dégg ñu ne ñoom dañu bëgg a xeex da ko laaj ñaari arme yëpp ñu bëgg a nëbb bëgg góor gi bañ a xam sama dara dañu ko Muhammad ak ñi mu àndal ak waa Quraysh ana loo dégg ci ñoom damaa dégg ñoom dañoo am ay jafe-jafe góor gi ne ko duma leen ko wax te waxu leen ma yéen fu ngeen bàyyi ko wax yonent bi loolu yonent bi ne ko boo nu waxee nu wax la
góor gi ko waaw kon noonu lay dem yonent bi ko wax góor gi ko man de li ma dégg mooy Muhammad bi sàng bu fekkee kama wax na dëgg nag jamono bi ñu toll barab sàngam la war a toll daal di wax direct bi yonent bi wàcc ñett daal di ne ko waa Quraysh dégg naa bis sàngam la ñu jëm bu fekkee kama wax na dëgg jamono bi ñu toll barab sàngam la ñu war a toll dafa mu wax it mooy ñett ci fa waa Quraysh yow ci àll mag góor gi la wax ba mu àggalee yoon daal di yonent bi yónnee yonent bi ne ko nax min maa in ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp ak yoon gi nag góor gi taxaw fekk naat na waaw ndoxum la ndax ndoxum araat la jënd wala ndoxum barab sàngam waaye moom lëntal na ko ndax wax na ko ba noppi mu ne ko nax min maa in ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp am taxaw ko sax dëpp li ko déglu ba góor ga mën a seet góor ga taxaw fay jaax naa waaw ndox moom war a doon kon noonu yi bi yonent bi delloo ci arme ba ñu toog ci ngoon googu yi ci ngoonu bis boobu yi mu yeblewaat ñu gën a gëstu defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh mu yebal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqqas ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka ñu jàpp leen indi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu leen indee dañoo fekk yonente bi di julli waaye ña fa toogoon laaj leen yéen fu ngeen bàyyi ko ñu ne ñun dañuy rootal waa Quraysh ñoo ñu yónni pour ñu wutal leen ndox waaye mbooloo mi jàpp nañ ne xale yi dañuy kan xëy na xale yi Abu Sufyaan la te boobu seen xel génnagul ci ni rek dégg ba Abu Sufyaan yoroon daal ci la seen xel gën a nekk ci ne xëy na moom la ñu dàq waaye arme boobu léegi gëmaguñ ko dégg ñu jàpp xale yi sonal leen lool dóor yu métti ba xale yi bi ñu amatul fexe ñu ne ñun kon Abu Sufyaan yéen bi yonte bi salmale ci julli bi yedd leen ni leen waaw yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen ñu fen leen ngeen bàyyi leen wallaahi gën a xoree si nga yi ñu leen jëkkoon a wax mooy dëgg ci ñoom daal di woo xale yi moom ci boppam laaj leen moom yonte bi ñu leen waa xoree si ana fuñ nekk xale yi ne ko ñu ngi ci ginnaaw benn bii ngay seen ci catul tund mu ne ko ñaata la yonte bi ne xale yi ñaata lañ xale yi ne ko ñu bari lañu doon yonte bi ne leen lu ñu toll xale yi ne ko xamuñ ñu toll yonte bi ne bés sa ñaata la ñuy rey mu ne ko danañ rey juróom-ñeenti gëlëm boole bi ñu rey fukk ak juróom-ñeent yonte bi ne kon ñoom ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll kon mbooloo mi ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll daal ñu leen ñan ñoo ci nekk ci kilifa Quraysh xale yi ne ñi Utba ak Sayba ñaari doomi Rabia ña nga ca Abul Bakhtari ibn Hisam ma nga ca Hakim ibn Hizam ma nga ca Nawfal ibn Khuwaylid ma nga ca Haris ibn Amir ma nga ca Tuayma ibn Adi ma nga ca Nadr ibn al-Haris ma nga ca Zamaa ibn al-Aswad ma nga ca Abu Jahl ibn Hisham ma nga ca Umayya ibn Khalaf ma nga ca biñ tuddee ñooñu yonent bi ne nag na ngeen xam ni Makka ngi nii nag dagg yi ci rasam dana ngeen maanaam ñeen gën a foog léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar daal di wàcc ci xuru Badar ci pegg bi gën a jege Madina pegg bi jëm Madina waaye nag dañoo sori ndox mi lool fañ wàcc jegewut am ndox ci suuf kekk lañ wàcc ba jullit yi biñ xoolee amul ndox xaw a tàyyeel ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti ndax booba dañuy door a dugg ci islam liñ ci war a jànkuwanteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko naka noonu it coono bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu waaye yàlla wàccee leen ab taw bu bari boo xam dañoo sangu wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox fab seen suuf si it tàppalu ba nga xam ne buñ ciy jaar benn bi ni mu doon méttee dañu ñu ci jaar nga xam ne loolu lépp indil na leen ak cawarte indil leen dalu xel loolu yi la alquran junju ne iz yughshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-sama'i ma'an liyutahhirakum bihi ankum rijsa ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam ci suuf la waaye taw boobu nag yàlla daf cee def kiimaan ndax noonu mu doon xéewal ci jullit yi noonu la doon ab sànni te yéexal ndax ñoom da leen a indil lu mel ni ngiro dafa taw ba mu ëpp ba mu doon ay ngiro ba mënatuñu avancé ba mënatuñu jàll nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci nii waaye ab natt la ko def ca côté bi yonente bi daal di leen di jëkk ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jag ci Badar wàcc ci ndox man njëkk a def rek bañ fa wàccee ba toog ku ñuy wax Xubbaab ibnul Munzir te ku rafetoon am xel la
daal di wax yonent yàlla ndax fii nga wàcce nii day wàcc waaye bu la yàlla wàccee nga xam ne sañu ñu ko jiitu sañu ñoo deltu gannaaw wala xalaat la rek ak xare ak i pexe yonent bi ne ko xalaat képp la ak xare ak i pexe xobaat ne ko kon fii du wàcc waaye fii baax ne ko liy pexe mooy nañ jàll ñu dal bu ñu fa dalee def fa suñuy kaaw ndox yi ci ginnaaw ñu sakal boo defee bu ñu xeexee ñoom ñun buñ mara dina naan te ñoom buñ mara dina yonent bi ne ko xalaat daal di avancé def ko ci ndox mi gën a dëgg yëpp soxla daal di sakk ndox mi lépp xeex ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu sax daal di xalaatal yonent bi dañ daal defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fi nekk ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk bu ko defee nga mu toog mu nekk sa nit ñi dem di xare bu yàlla dogalee mu gañe noonu loolu mooy li ñu bëggoon bu yàlla dogalee la ca des nag bu boobaa yow nga daa war ci sa gileem bi te dem Madina ndax ay nit nga fa ñoo xam ni ëpp ñu leen ak cofeel ci yow te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des ginnaaw nga mën daal dellu Madina ñoo ñu aar la jihaad am la yow ba nga mën a taxaw ñu nga taxaw xalaat boobu sant bi moo ko jox yonent bi ensemble yonent bi tagg ko ñaanal ko aw yiw ñu daal di defaral yonent ab néeg mu nekk ci kaw aw tudd mu tiim ko baax bi nga xam ne bu ñuy xeex beneen bi tiim léegi ñu tànn fukki ñu tànn ab kuréel bu bokk ci waxambaane Ansaar yi Saad bi moo xam ne mu jiite ko ñu gàdde yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni kon lañ dale di dox ci béréb bi ñu war a combat di junj di joxañ di wax ni fii mooy fi diw war a dee fii mooy fi diw war a dee incha allah man la ko doon wax ba noppee nag ba waajal ba noppi moom dem ci wetu ak ëkk gu nekkoon foofu fanaanee julli bi yëpp dëgërlu buñ dëgërlu ci xel mu dal lañ àndal ngir gëm buñ gëm li mu leen wax ajuma kon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel ni ci gàddaay léegi waa Màkka ñoom ña nga ca fañ nekkoon am na it ay jur yooyu am ci seen biir guddi googu ñi nga xamante ni suba la amboré sin ñi nga toog catul xuru badal ca la jëkkate Màkka biñ xëyee daal di wàcc si ci xur wi wàcc ci xur wi am ci ñoom ñu jóg ñëw jëm si ci mbalkam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg cee naan am ñu jóg bëgg leen a dogal rek yonent bi ñu bàyyi leen waaye gis nañ ku ca naan rek gis boobu day ña ca naan rey nañu leen ci gis ba gis xakim bi sa kooku ginnaaw bi dafa jëblu rafetal ak jëblu moo tax bu ma saan ci giñ sax nit ñi la ko ñor day wax ne giñ naa ci yàlla ni ma musal ci bisu Badar ne nangam naa bi xoree suñ dañee ba dal waa arme bu Madina bi mu yent ni ak ñoom ànd nit dal léegi ñu yónni ku ñuy wax Umayr ibn Wahb al-Jumahi yi ñu ko gëstu arme bu Madina bi ba xam nañ toll waaye daf leen wër dafa ñëw wër leen ak fasam daal di del si ni ci ñett téeméer la ñuy toll ñu ëpp tuuti mbaam manque tuuti dafa wër arme bi rek dëkk na ñett téeméer yu ëpp tuuti mbaam manque tuuti si lañuy toll daal di waaye xaar leen ma xool ba xam ndax am nañ ñeneen ñu des gannaaw ñoo xam ne dañ leen a dencam bit daal di wër ci xur wi dama dem ba sori daal di dëppaat daal di gis ma kenn waaye nag ñu ne mu ni leen musiba yu yanu ay dee laa gis musiba yu yanu ay dee ndax jëleen yes reba yi jëm ni deegu set wecc lañ yan ndax ay nit lañ ñoo xam ne amuñ benn kaaraange amuñ benn wéeruwaay bu dul seen i ges te wóor na ma ne bala ñu ne rey kenn ñoom danañ rey kenn ci yéen te seen mbooloo nii buñ ko jeexalee ab dund bu baax dootu leen ko amati ci at boo ngeen yeboon nag tey lu tax xalaat da ngeen ci def ay xalaat foofu nag am ñu jóg daal di contre Abu Jahl ni nag léegi lii yaa ngi ci indi léegi mu doon coow lu dox ci seen diggante léegi nag bi loolu jàllee arme bi yonente bi ak arme Abu Jahl dem nañu ba séenante ni ci biir xuru Badar ñu séenante yonente bi daal di wax ni yàlla de ñii xuree sin lañu ni ñu ngi ñëw di siik réew ak di rëy rëylu ak di ndam di la weddi di weddi sa yonent yàlla maa ngi
ngi sàkku ci yoon ndimbal la nga ma digoon nga teewalal ma ko yàlla yal na nga leen alag ñun ñëpp ci suba tal yonent bi ñaan boobu Abu Jahl daal jóg moom tam ñaan mu yàlla kii de moo fi gën a dàq teg dog ak mbokk moo nu andi nit loo xam ne xamuñu yàlla nañ ko alag ci suba tal daal di ñaan boobu moom daan yàlla ku la ci gënal ci ñun ñaar ci ñaari kuréel yi rek yàlla na nga ko dimbale tey jii ci ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàcce ayat alquran ni in tastaftihu faqad jaakumul fatahu wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in ta'uudu na'ud wa lan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna allaha ma ñaari istiftaax yooyu ci la yàlla wàcce ayat boobu kon ñu waajal xare bi mbooloom yëpp dañ waajal xare te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg di defar sàppe yi di ko jubbanti bu muy jubbanti sàppe yi mbir mu yéeme am na ndax ñu ngi yoroon mu xaw a génn tuuti génn sàppe si yonent bi rukku ko ci bant bi mu yoroon rukku ko ci biir bi ni ko yemool ni ko defaroon sawaat ni ko gaañ nga ma la yonent kon fokk mu fay yonent bi daal di ñari biiram ci saa si ne ko fayul mu daal di ñëw lëng yonent bi daal di fóon biir bi yonent bi ne ko ana lu la xel ci lii mu ne ko damaa gis ni ñu ngi nii taxaw ci buntu dee ma bëgg su may dee sama yaram mu jëlaal sa yaram daa ko ñaan aw yiw wax ko lu rafet yonent bi yemalee sàpp yi ba noppi nag da leen digal ñi leen nag bu leen jëkk song te du maa leen ko digal yi leen li ma leen digal song ñoom bu ñu leen songee na ngeen fettanteeg ñoom bu leen bocc seen i jaasi yi te dañoo accès doole ba accès seen kaw ba noppi daal di delluwaat te néeg dañ ko defal la tiim combat bi moo ko Abubakar ñu nekk foofu ndee ba ca néeg ba yonente bi xool gis ni mbooloo même àndal ñetti téeméer rek la ñu ak dara ñu xool waa Quraysh ni gis ne mat nañu junni nit daal di jublu xibla daal di ñaan yàlla nag ma teewalal la nga ma digoon yàlla mbooloo ñii de boo leen alagee kenn ñu dootu la jaamu ci kaw suuf abada di continuer di sàkku ak xetli ko ci yàlla di ko ñaan ba lambaay gi mu lambaayoon dafa mujj wadd Abubakar ñëw jàpp ci loxol yonente bi ñu ko doy na nag lëjal nga sonal nga sa borom bokk na ci aaya yi wàcc di wax xettaliku googu yonente bi xettaliku muy iz tastaghisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdafin yonente bi bi aaya boobu wàccee mu daal di génn ci arish bi te mooy néeg bi ñu ko liggéeyaloon sawar ba mel ni kuy tëb sol bubbum koŋ di wax ni sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur des ngeen dàq am leen wala gannaaw bali saa'atu maw'iduhum wa saa'atu adha wa amar loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci biir armo bi kon xeex bi fi mu tàmbale ku ñuy wax al aswad ibnu abdil asad al maxzumi yi te fekk waaju faxatoon bu ñaaw jikko moo génn ni waat naa ci yàlla ne danaa naan ci seen dégg mbaama mabbu ko mbaama dee ba mu génnee Hamza ibnu abdil mutalib dogale ko bi ñu dajee Hamza dóor ko jaasi mu dagg tànk bi mu sànni deret agsiwul ci mbalka mi dafa daanu waaye dafa dal di diri ko ba àgg ci mbalka mi ngir lim waatoon nag mooy ci naan waaye foofu la ko am sa fekkaat ak beneen dóor ba foofu la yem ngir kiñ jëkk rey kon ci xare boobu loolu moo taal sawaraw xare léegi ñetti waxambaane jóg ci gawari Quraysh ñoom ñëpp nag ci benn famille lañ bokk muy Utba ak mbokkam Sayba te ñooy ñaari doomi Rabia ak ku ñuy wax Walid di doomi Xutba moom yi ñoom ñoo génn ci sàppe si daal di taxaw sàkku ku léewtoo ñoom bu ñu sàkkoo ku léewtoo ñetti waxambaane yu bokk ci lansaar yi génn te mooy Awf ak Muawas ak Abdullahi ibnu Rawaha bu ñett ñu génnee ñu ne leen yéene ñan ñu ne ñun de ab kuréel lañu bu bokk ci lansaar ñu ne leen yéen ay nawle yu baax ngeen waaye nag aajo woo woonu leen ñun suñu doomi baay ya dëkk Màkka lañ soxla suñu mbokk ya dëkk Màkka lañ soxla ñu génn am ko woote ne Muhammad génneel nu suñuy noonu génneel nu suñuy nawle ci sa waa kër yonent bi daal di ne Ubayda ibn al-Haris jógal Hamza ibn Abdul Muttalib jógal Ali ibn Abi Talib jógal daal di ñett ñun jóg leen ñu ñett ñu jóg bañ jógee ba taxaw jàkkaarloog ñoom ñooñu leen yeneen ñan ñu tudd leen ñu leen ñun ñii la ñu ne waaw kay yéen suñuy nawle ngeen di tëdd léegi Ubayda
moo léwtoo ak kañuy wax Utba ibn Rabia te Ubayda moom moo leen magoon ñun ñëpp. Hamza léwtoo ak kañuy wax Shayba, Ali ibn Abi Talib léwtoo ak kañuy wax al Walid. waaye Hamza ak Ali moom biñ ñaar ñu léwtool dañ leen a rey na mu gën a gaaw. Ubayda moo kam doon léwtool kenn ku ne dafa dóor sa morom jeesi, kenn ku ne blessé sa morom. bi kenn ku ne blessé sa morom léegi Ali ibn Abi Talib ak Hamza daal di wadd dal ci kaw Utba rey ko daal di jël Ubayda seen ànd boobu daal koy gàddu yóbbu. waaye bi ñu ko yóbboo fekk tànk ba dagg na ba ginnaaw bu xare Badar jeexee ñeenti fan lañ ci teg mu faatu bi ñu ñibbi Madina ci yoon wi la faatoo moom Ubayda moom. mu mel ni kon njëlbeenu léetoo gi moom neexut ci yéefar ndax ñett ñu bokk ci seen i tànneef daal di nit ñi dee loolu nag indi leen mer ak naqar nag ñu daal di songu jullit yi ak doole nag daal di ak seen doole. waaye jullit yi ñoom ginnaaw bu léewtoo bi amee li leen leen sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu leen bu ñu leen song te waxuma leen ko bu ñu leen songee it na ngeen leen défendre ci ay fat léegi ñu taxawaayu di défendre seen bopp waaye dëgg-dëgg xeex sa defuñ ko léegi di défendre seen bopp di wax ahab ahab. bu mu tàngee ba tàng la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ay ndigal daal di takk leen nag daal di takk leen daal leen di soññ ci xeex bi di leen giñ naa ci yàlla mi sama bakkan nekk ci loxoom ni tey jii ku xeex ak ñoom bañ rey ko mu ànd ak muñ ak di sàkku bi yoon te wane wut gannaaw benn yoon rek yàlla dina ko tàmbalal. ku ñuy wax Umayr ibnu Hammam mi ngi yoroon ay tàndarama yu doon lekk waaye dañuy est-ce que duñ wax ñu jël sa changement wax dañuy est-ce que ndax sama diggante dugg àjjana dara lu ñuy rey ma rek daal di sànni doomi tàndarma yi daal di jël deesam dem di xeex ba ñu rey ko. bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigalul song pour fayu cong ni yëfat doon song dafa fekk ñee song nañu ba tàmbalee découragé ñii ñoom njël mu yees moom ñu jël dafa mel ni plan bu xarañ la ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale ndax ñii dañ doon défendre ba ñee sonn bi ñu sonnee bu joxee ndigal ñokkate ko bu ñu ñekkandiko ak yees bi ñu yees tax na ñële seeni dogu daal di manqué mu andi leen ak tooy noonu lañ songi cong mu tar di xotti sàppe si di rey Yonent bi li leen gën a dale ca war mooy Yonent bi sallam wàcc dugg ci biir sol mbubbum koŋ di wax ne sa sama jam wayu wàlloon a dugg ndax bi mu tàngee ba tàng dafa dugg ci biir xeexam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ali ibn Abi Talib mi ngi wax ni gis naa Yonent bi ci jamono bisu Badar day moonu gën a jege noonu yi ñun ñëpp it moonu gën a tar ab xeex bii fi tàngee ba tàng Yonent bi tibb ay doj yu ndaw jaakaar la waa Quraysh daal di ne saahatil wujuh daal di leen koy sànni daal di digal saxaaba yi ni leen dal leen ci seen kaw ñu daal di jóg xeex bu metti malaayika ñu wàcc gañe leen ku ñuy wax Saad wàcc dimbale leen ku ñuy wax riwaaya ibnu Saad jël na ci Akrama mu wax ne daanañu gis sax bopp bu wadd te duñ xam lu ko daane danañ gis nit ku jeg-jeg ab loxoom dagg te duñ xam lu ko dagg foofu fii malaayika yi wàccee dimbale jullit yi ak doole nag fa la Iblis moom daal di arrière te booba mi ngi yoroon jëmmi Suraaqa ibnu Malik ibnu Jaasam ak Murli ji comme ni ma ko waxoon ci njëlbéen ga bi mu gisee li malaayika yooyu def ci yéefar yi mu daal di wëlbatiku bëgg a daw ku ñuy wax Xaaris ibnu Hisaam téye ko jàppee ko Suraaqa ni ko waaw ana foo jëm mu daal di koy dóor ab dara ci dënd bi mu jaaxal mu daal di génn daw li leen man gis naa ko gis waaye inni araa maa laa tarawna inni axaafu llaaha wallaahu shadiidul iqaab daal di daw dem tàbbi ci biir bi dem. léegi nag foofu yi la Quraysh ñu tàmbalee yëg ak manqué ci seen bopp la ñenn ñi tàmbali di daw ñenn ñi tàmbali di arrière di leen topp di jàpp ñenn ñi di rey ñenn ñi ba ni ñu leen gañee nganaay lu leer loo xamante ni kenn taxawutu fa. Abu Jahl nag ci biir loolu ñu ngi doon soññe di wax ni na ngeen góorgóorlu lii Suraaxa daw dem bu mu leen dàq bu mu leen ragalloo ndax Suraaxa dafa amoon rendez-vous ak Muhammad kat giñ naa ci Laata ak Uzza ni duñ dellu mukk te dañ leen a lëkkale ci ay buum yóbbu leen waaye loolu duñ ko waxee it biir bu gàtt la ñaari waxambaan yi bokk ci Ansaar yi ku ñuy wax Muhaas ibnu Umayr ibnu Jamuh ak Muawas ibnu Afra jëkkante Abu Jahlin dóor ko ay jaasi ba rey ko bu ñu ko reyee daw jëkkante dem ci Yonent ni ko rey na Abu Jahl Yonent bi ni leen kan ci yéen a ko rey ñoom ñaar ñëpp ku ne ni maa ko rey Yonent bi ndax fomp leen seen i jaasi ñu ne ko déedéet mu xool jaasi yi gis ñaar yëpp tax dara mu leen yéen ñaar ñëpp a ko rey loolu mooy
ni ñu reyee Abu Jahl ibnu Hisam. riwaayat ibnu Ishaq wax na ni Muhaas moom bi mu dóoree Abu Jahl ba dagg tànk yi fekk na Ikrama ibnu Abi Jahl ñu ngi toppoon ci ginnaaw Abu Jahl dafa daal di dóor Muhaas moomu ab jaasi moom itam ba dagg ab loxoom. léegi ka ñuy wax Muhawwas ñëw dolli Abu Jahl bu gën koo jàkkale ba jàpp ni dee na mu bàyyi ko kon ba fa bàyyee nag mu des tuuti ci ab dund wax nañ ni da xare bi jeexee la yonente bi nii kan moom mooy xool Abu Jahl mbaa xam na mu def nee na mbooloo tasaaroo ci biir xur wi di seet Abu Jahl ba Ibnu Mas'ud moo ko fekk mu tëdd te boobu ñu ngi ci mujjug dundam mu waxante moom ay kàddu daal di dagg bopp ba indi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ni yonente bi bopp Abu Jahl na nii yonente bi ni allahu alladi laa ilaha illa huwa wax ko ñett yoon daal ni alhamdulillahi alladi sadaqa wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al ahsaaba wahdahu sant naa yàlla mi nga xam ne dëggalal nañu ab daalam dimbale na ab jaamam dàq kuréel bi te moom képp mooy ndax daal di ko nañ dem nga wan na ko di ànd ak moom ba mu wan ko ab ñëwee ni kii day mooy firawnam xeet bi mooy firawnam sama xeet bi noonu nii kon la xare Badar jeexe ci nga ñaar wóor lu julli di gañ yéefar yi ak ci ndimbalu yàlla xare Badar boobu nag ñi ci faatu ci ay jullit fukki nit ak ñeent lay toll ci mu am na ci juróom benn ñu bokk ci muhaajiroon yi am ci juróom ñett ñu bokk ci lansaar yi ñi nga xam ne ñooy yéefari màkk yi ñoom pertement yu mag a mag a mag fekk na leen ci ndax rey nañ ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk te ñoom ñëpp ca kilifa yi lañ bokk bi xare bi jeexee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw ba tim leen ni leen ndaw mbokk yu bon ci seen yonent yéen day weddi ngeen ma nit ñi dëggal ngeen seetaan ma nit ñi jàpp leen ngeen génnee ma nit ñi fab daal ñu leen jël leen diri leen yóbbu ci bën yële nga ay teen yoo xamante ne teen yàqu la mu joxe ndigal ci ñu dégg leen yóbbu leen mu des fa nag ca pour woowee moom yonent bi des na fa lu mat ñetti guddi bi mu demee ba ca bisu ñetteel ba la digle ni kon nañ ma takkal sama naaga ñu takkal ko raxlaam daal di ko koy tegal mu daal di war saxaaba yi topp ci ginnaawam mu ñëw ba tiim leen ca bën yañ nekk daal di leen di woo ci seeni tur Abu Jahl ibnu Hisam Utba ibnu Rabia yow Shayba ibnu Rabia yow diw doomu diw ndax da leen yàlla dayloon gis ngeen ko nun day doon yàlla dayloon gis nañ ko noonu la waxee ñoom inna wajadna ma waadana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma waada rabbukum haqqan bi leen waxee loolu Omar ni ko waaw yonente bi ñi nga xam ne dee nañ bu medd bu yàgg wax ak ñoom yonente bi ni ko gënu leen a dégg li ma leen di wax waaye dañoo mënta tontu li ma leen di wax gënu leen ko dégg waaye dañoo mënta tontu ci nga ñane loolu ci la alquran wàccee aayam ni wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antum azilla aaya boobu ci nga ñane loolu la ko yàlla wax ñooñu nag la xibaar bi àgg Màkka ndax yéefar yi bi ñuy dem demuñu ci ak mos dañoo tasaaroo ci biir kër daal di dugg Màkka xamuñu nan la ñuy tàbbi Màkka ngir kers Ibnu Isxaaq nee na ka jëkk dugg Màkka indi leen musiba moomu mooy ku ñuy wax al-Haysamaan ibnu Abdillah al-Xusaami dafa agsi ñu ne ko lu nekk ci ginnaaw mu leen rey nañ Utba rey nañ Sayba rey nañ Amru ibnu Hisaam rey nañ Umayya ibnu Xalaf daal di tudd moo leen kilifa Quraysh ñu leen ñëpp rey nañ yéen ci sens la moom yabal na Abdullah ibnu Rawaha ak Zayd ibnu Haarisa ñu dem Madina ngir bégali leen ci ngañaay daf yàlla defal fekk booba yahud yi ak naafiq yëpp siiwal nañ ci biir Madina ñu rey nañ Muhammad ba ñenn ñi jàq ñenn ñi am ci saa ñaari ndaw yooyu accès nag jullit yëpp wër leen ngir bëgg a déglu xibaar bi ci ñoom ñu leeral leen ngañaay li leen yàlla defal ñoom ñëpp ñu yàlla di dëkk ci akub taal rek kapp Madina coow li la kapp ci wàllu Madina yi ñuy tànn wax allahu akbar di ñaan laa ilaha illallah kilifay jullit yi daal di jóg jaar ci yoonu Badar ngir daje jeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir dëkkoon ndokkeel ci ngañaay li ko yàlla defal Usaama nee na xibaar bi ñun bi ñu agsi ci noonu dafa tasante fekk ñu denc doomu yonente bi ñuy wax Ruqayya doomu yonente bi bi Sayyidna Usmaan yoroon dafa fekkoon mu wéradi yonente bi bàyyi woon fa Usaama ak Usmaan ni leen yéen wattu leen ko te di ko toppatoo wax na ne bi ñu ko dencee bi ñu noppaloo bañ denc ko ba noppi la xibaar boobu agsi ci noonu
kon noonu la nga ñaay li demee ci waa Makka noonu la demee ci waa Madina léegi nag yonente bi ginnaaw bu xare bi jeexee mu am fa lu mat ñetti fan jëkk muy jóge ca béréb boobee ñu doon xare nag ay joyoo am na ci jullit yi màngit nañ màgg ndax ni Ubaada ibnu Saamit waxe mooy bi ñu gën di ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam di fekk ji Badar dajeeg yéefar yi yàlla dàq leen ci kàttanam da cee am kuréel boo xam ne dañoo topp ci ñoom di leen dàq am ci kuréel boo xam ne ñoom dañ doon for lañ bàyyi màngit bi ñu di ko dajale di ko denc am ci kuréel boo xam ne dañoo dem di aar yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko wattu ngir bañ benn noon di agsi ci moom léegi biñu demee ba guddi nag ba mbooloo mépp daje ñi nga xam ne ñoo doon dajale màng mi ñun kat biñ ko dajale suñu bopp lañ ko dajale waaye seen yoon nekk ñoo ko moom ñi nga xam ne ñoo toppoon yéefar di leen dàq ñu leen dee dem ñun ñëpp a ci yam ndax nu itam bu dutoon ñun ñu ko am ndax dañ wàcc ko ña doon garde yonente bi nu itam ñoo ngeen ci yam képp ndax dañ doon garde yonente bi bañ mo yarante nag la yàlla wàcce aaya alquran li jëm ci seen diggante te mooy yasaluunaka anil anfaal qul al-anfaalu lillahi wa rasul daan ñu yonente bi ñu ngi laaj mbirum màng di waaye màng ni yàlla ak yonente bi ñoo ko moom ñooy seet nañ koy séddale bi ñu ko dalee ci loxo yàlla ak yonente bi nag yonente bi séddale ko juróomi xaaj téye benn bi ñeenti xaaj yi mu séddale ko mboolem ñu fekkoon arme bi ñu yemoo ci ña doon xeex ak ña doon garde yonente bi ak ña ko doon dajale ñu ci yem képp kon loolu mooy àtte bi alquran àtte ci ginnaaw ñetti fan yi nag yonente bi dellu jëm Madina ànd ak yi nga xamante ne jàpp nañ ci guerre bi ñu demee ba ci yoon wi la digle ñu rey ñaari nit ci ñoom kenn ki mooy ka ñuy wax an-Nadr ibnul Haaris te moo yoroon drapeau bi yéefar yi ci bisu Badar te ñi dàqoon a tooñ ci Quraysh ci la bokk ci ñi ëppoon pexe yu ñuy fexeel islam ci la bokk ci ñi dàqoon a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk moom Nadr ibnul Haaris moom kon kooku moom yoon li mu def mooy rey ko ndax yàq bi dafa bëri ka ca des mooy Uqba ibnu Abi Mu'ayt te mooy lor la ci yonente bi mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi muy julli ci wetu Kaaba ga mu dem jël am sëbri satti ko mooy ki nga xam ne moo fekkoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu taxaw mu ñëw xerandi ko ba nar ko rey nga xam ne Abubakar moo doxoon seen diggante kooku ci ba ci guerre léegi yi ñii def nga xam ne dañ jàpp ni suñu ña nga xam ne ñoo ci gënoon a tar ay yàq-yàq dañ leen di rey kon dafa mel ne luwaa boobu fekkoon nañ leen jëfandikoo ko ndax ñaar ñooñu moom dafa dig leen nañ leen rey muy Nadr ibn al-Haaris yonente bi ak ca fa ñuy wax Rawha nag fi la kilifa yi jullit yi xala ci daje moom di ko teeru si di ko ndokkeel mu dugg Madina nag waaye ba muy dugg si xibaar bi si waa Madina gépp am ci moom ak ragal mboolem ñi nekk ci peggu Madina dégg li xewit am nañ ci moom ak ragal ba foofee mbooloo mu bare bari dañoo daal di jébbalu ba foofu yi sax fa la ka ñuy wax Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne moo doon njiitu naafiq yi fa la jébbaloo feeñal islam ci kaw mu ngir tiitaange jooju nga xamante ne kon mbirum prisonniers yi ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doxe indee ba ak Madina dafa dajale saxaaba yi waxtaan ak ñoom ci prisonniers yi lu ci seen gis-gis Abubakar ne ko ñi di suñuy doomu baay rek lañ suñuy mbokk lañu yëpp man de li ma gis mooy nga jël ci ñoom ak jot boo defee loolu ñu jël ci ñoom dana doon doole ci nun ci kaw yéefari te it ñoom yàlla mën na leen a gindi nag ñu far mujj di ñu jàpp gis-gis boobu moom yonente bi gëstu Omar ne ko loo gis yow Ibnul Xattaab Omar ne ko man de gisuma di Abubakar gis man de li ma gis mooy nga jox ma diw ma rey ko te diw mi mu wax ku ko jegeel ci mbokk ne ko diw mi ma gën a jege ci mbokk jox ma ko ma rey ko Ali ibn Abi Talib mii nga jox ko Xaqil mi mu bokkal bàyyi mu rey ko Hamza nga jox ko diw mii mu bokkal mu rey ko ku ne ci noonu ki ko gën a jege ci mbokk na nga ko jox mu rey ko ba noonu yàlla yi xam ni benn cofeel amul ci nun gu ñu sopp ay yëfar ni ko ñii ñooy njiiti Quraysh yi boo bàyyee du ban képp lañ ci nekk waaye yonente bi mel ni dafa jeng jëm ci xalaat Abubakar daal di jël ak jot ci yëfar yi daal nañ leen jot daal yaakaar naa moo tax waaye ci ëllëg sa Omar ñëw fekk Abubakar ak yonente bi ñu toog di jooy ñoom ñaar ñëpp Omar ne yonente bi ana lu ngeen di jooy yaag sab àndandoo man de bëgg naa nga wax ma ko ndax su ma mënee jooy su ma ko mënut it jooylu ngir li ngeen di jooy yonente bi ni ko jot gii ñu doon jël démb yi
ñi ma ko biñ ko jëlee dañu maa won seen mbugal mu gën maa jege ci garab gi muy seen mu doon garab bu jege woon yonent bi sax mooy mbugal mi yàlla doon indi mu jëm si ci noonu moo gën a jege garab fi la yàlla wàcce aay maa kaana linabii an yakuuna lahu asraa hattaa yuskhina fil ard yuriiduuna harata dunya wallaahu yuriidu al-aaxira wallaahu aziizun hakiim lawlaa kitaabun min allaahi sabaqa lamassakum fiimaa axadtum adaabun aziim. kon aaya boobu ci jot googu yonent bi doon jël ak jot ci prisonniers yi ci la ko yàlla wàccee mel ni daf leen di yett kon noonu la mbirum prisonniers yi doxee. Qurayshin ñëw jot ñañ fa am ci alal ña ca amul alal it te mën a jàng mbaa ñu mën a bind dañu leen di jox fukki gone ci gone yi Madina ñu jàngal leen ku ci jàngal fukki gone bañ am ak yeewute ci njàng ak bind rek mu doon sa jot. kon loolu danañ ci gis ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a xeex ak réer moo jëkk a dox ci tasaare xam-xam li nga xam ne adduna ñi ngi ci door toll fi mu toll nii di ci bëgg a rey nit ñi naan dañoo war a far ak réer dañ ci war a def nangam yonente bi ba mu ko wootee léegi mat na junni at ak nangam sallallahu alayhi wa sallam. am na ñoo xam ne it yonente bi def leen a boyal noonu rek ci lu ñuy joxe dara am na bokk na ci ñoom ku ñuy wax Mutalib ibnu Xantab ak Sayfi ibnu Abi Rafaa kooku it yonente bi daf ko jéggal noonu rek ci lu muy joxe dara ak ku ñuy wax Abu Izza al-Jumahi ab goroom it muy Abul Aas moo yoroon doom yonente bi ji ñuy wax Zeynab ba bi ñuy gàddaay sax moom daf ko tere mu gàddaay desoon fa nga xam ne moom rek moo ko desoon ci njabootu yonente bi sax ndax ka ko yoroon ab yéefar la. Abul Aas moom yàlla dogal ñu jàppale ko ci guerre bi soxnaam soo si di doom yonente bi yónnee alal ngir di jot si borom këram boobu alal jëm yónnee ab caq da caa bokk boo xam ne mi ngi ko jële woon ci yaayam Xadija ba mu koy yeb di ko dugal kër la ko joxoon caq boobee bi soxna soo si yónnee caq boobu di ngir di jot borom këram boobu nag yërmande yi rëy tàbb xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di diisoo ak saxaaba yi leen damaa bëggoon ngeen may mu bàyyi Abul Aas mi ñu bañ ko mayee mu sartal Abul Aas ni ko nag ci sartu boo demee nga bàyyi Zeynab mu gàddaay ñëw léegi Abul Aas d'accord ak moom ci loolu ñu bàyyi ko laaj ñu ko dara te bu demee bàyyi doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw yonent bi daal di yebal Zayd ibn Haarisa ak ñeneen ñaar ñu bokk ci Ansaar yi ni leen na ngeen dem ba ci xur ba ñuy wax Yaajuuj ngeen toog fa bu fa Zeynab bu jaaree ngeen ànd ak moom ba andil ma ko ñu daal di dem toog fa ba Zeynab bu ñëw ñu ànd ak moom andi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xisa bu gudd moo ci am bu metti sax ci ak gàddaayam moom soxna soosi prison yi bokk na ci ku ñuy wax Suhayl ibn Amr dafa doonoon ko mën a waxtaan di discours nii waaye nag discours yëpp nag di dal ci kaw yonent bi di wax lu jubut rek la bi ñu ko jàppee dafa doonoon ku foog ni ñaari bëñ yi ci kanam dafa gën bi ñu ko jàppee Omar ni yonent bi kii li ci baax mooy ñaari bëñam yi nga buddi ko ndax du taxawati fenn di dal ci sa kaw di la tax waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tiital nit daf ko Omar mu jëfandikoo ko ak di ragal rek mbugalum ëllëg ci kanamu yàlla soobu lan faal lu ci ëpp ci wàllu xeex bi ci la wàcc yàlla mu ngi wax ci biir sar woowu ni waskuru iz antum qalilun mustad'afuuna fi l-ardi taxaafuuna an yataxattafakum an-naasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrihi ci surat lan faal kon xam naa ndax xare bi di ci aju dafa bari ci ay waxtaan ba ci foofu nag mooy jeexitalu xare bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo ci prisonniers yi ak diisoo bi ci def ak nan ci doxee kon loolu mooy jeexitalu guerre bi li nga xam ne nag bu ñu jàngee taarix bi danañu ko ci dégg war ko ci jàngate ci ay njàng ci suñu jamono léegi bi loolu moom bu soobee yàlla waxtaan yi di ñëw ci lañ fas yéene waxtaan danañ ci waxtaan sax diggante Cheikh Ahmad Bamba mi nga xamante ni moom la muy dund ak nan la dundee woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam nan la ko dundee comme nañu def ko teewe ak kaddu yi mu si wax ci xaside yooyu yëpp bu soobee yàlla danañ ko leeral ci dërs yi ñu jëm nanu yàlla defal ak dégg ak mën a jariñu di ñaan mbokk yëpp mu fekk leen ci jàmm ñu déglu ko ci jàmm ba noppi lépp doon ay njariñ set wecc ci barke Cheikh Ahmadul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh